Senegal es un lugar donde yo me manco. Senegal es un lugar donde yo me manco. Senegal es un lugar donde yo me manco. Donde yo me manco. Senegal es un lugar donde yo me manco. Senegal es un lugar donde yo me manco. Senegal es un lugar donde yo me manco. Donde yo me manco. jërë ngeen jëf gars yi namoon naa leen trop j'espère que vous avez passé un bon week-end noppalu bu baax a baax di sant di gërëm ñëpp di nuyu la famille bu baax a baax li may wax nuyoo bi nag dama koy jël teg ko ci loxoy ren mère mu wasaare ko ci panel bi yëpp góor jigéen mag ak ndaw cat ba cat ku lim juum léegi nag ñu fas yéene rek waxtaan te nee naa leen lépp dañ koy teg ci yar ci teggin lépp dañ ko fas yéene teg ci yar ci teggin ndax loolu lum la joxul dara mënu la ko jox léppit ñu teg ko ci yiw nag xale war na ko mën a umpale wante mag war na koo xam mag moom war naa mën a xam yiw tool yi dafa bari lool moom ku ñu tuddee yaay avocat ku ñu tuddee yaay avocat su ma la nangulee yow li nga assumé nga bàyyi ma manit ma dem ak sama xel ak li ma xalaat na moo jaar dañoo dëgg El Hadj Diouf ñu nekkoon ministre de lak o xawma lan mu wax jëmale ci man te boobu ba léegi sénégalais yëpp lay interpellé kenn musul dégg mbiru Adji Sarr ba mu xew ba léegi ma wax Adji Sarr lu bon
ba bés bi ñuy liir PV yi ba ma yeggee ci rapport bi médical bi am naa maandute bu toll ne dama ne lii jaroon ñu ciy yegg am naa maandute man ne ma ne rapport médical bi jarul ma ciy yegg parce que jigéen la duma juger viam am naa maandute gu toll noonu boobu ba léegi kenn musul dégg ma ne El Hadji Diouf waw na wala tooy na am na droit toog di ratatati mel ni robinet bu ñu ubbi am na ci droit di rafetal mais xam nag Sénégal lan moo fi xew moo di nit day noppi nga foog ne dafa ragal nit day maandu nga foog ne dafa ragal te du ne guleet jour ba ma nekkee Paris di def dédicace livre bi def na conférence ak ay avocat mais xam nga avocat yi ànd ak moom yépp soo xoolee defuñu ko nawle parce que lépp lu bon ñu war ko wax moom lañ koy séddee ma toog ba France mu wax ay mbokkam li may wax nii dafa am ay seede benn ci mbokkam envoyé ma message na ma pap El Hadji garaawul ndax fi ngeen jaar dafa bari émission bu ma mës a am El Hadji Diouf riiw bu na fa wax fa soxla ma ne rajo laa la wax ba télé émission bu ma mës a am riiwu na fa ubbi gémmiñam wax fa soxla lu ëpp tuuru nag moo ma yàgg a seedeel moom xaw ma day wax rek déglu leen Dakar Matin. da nga sama xarit yow yaa imprimeur da nga bëgg waaye da nga bëgg dëgg yéen ñu bëri nag muy bu ñu invité ma yaa xam ngeen jaay ko Dakar hommage yéen les deux femmes là da ngeen distingué par votre indépendance d'esprit loolu dafa baax journaliste mooy l'historien du présent war ngeen di rappeler dañoo dañuy rappeler affaire waaw c'est émission et puis da nga jël position waaw parce que aussi journaliste da ab bañ a defoon rek buy wax ne rek bu ñu branché rek mu départ day réaliser ay intellectuels yu brillant yow sociologue da nga am un plus par rapport aux journalistes loolu aussi bëri xamuñu ko léegi sociologue xamuñu ko ñu bëri xamuñu loolu xam da nga bëri xam-xam macha allah donc doo mën a boole ñi nga xam ne seen xam-xam wóor wala ñu jël seen xam-xam jaay ko def ay prostitué intellectuel. Dakar Matin. waaw Babale di am mbégte toujours di seet yow micro bi amitié boobu yàgg na nekk dëgg lu amitié bu xëre wala amitié naa fekk wala amitié yaa ma neex dañu bokk ay valeur bokk nekk ay bañkat bokk bañ injustice bokk bëgg suñu réew lépp lu am suñu réew bu ñu gën ci dëgg la moo tax suñu ànd yàgg macha allah yàlla bu ko dara yàq yàlla may at mu neex nekk Sénégalais yëpp yàlla jàppale la ci li ngay liggéey yàlla defal la ci sutura jàmm xéewal yokkute ba yëg ko parce que nag liggéey jafe na waaye ku mel ni yow jafe na waaw di liggéey loo xam ne ngay tas xabaar yi ba pare di yee nit ñi di leen jàngal ñu gis seen bët yi gëlëmal fu ñu toll da di leen wan yoon bi ci am ñoo xam taxaw rek pour fagaagal askan bi yow nga taxaw ne non man dama ne le gardien du temps waaye Pape yàlla bi yàgg ci wér yàlla dooleel la. Dakar Matin. peut-être Sénégal moom genn wàll bi yooyu war a def au poto parce que genn wàll gi mel ne yow dañu war a defal monument yéen sargal leen pour l'histoire bi moo def ni amoon na fi ay pour ay journalistes jaam ay journalistes takat nga xam ne ils sont contre la patrie yoo xam ne xaalis rek ku nekk ak pouvoir waaye journalistes yoo xam ne loo amoon pouvoir motul Pape Alé Niang danaa la dëkk contre wala def ay dëgg rek objectivité mooy yow ñooñu nag suñu doom suñu sëriñ war nañ ko xam
ak ay la journaliste woon boo xam ne ba journaliste bu dee dawee jébbalu ci teg seen plume teg seen gémmi ña doon saaga ak xaste nekk ay yambaat ci biir gouvernement bi ak yenn ay société ña doon ay dynastie Faye Sall jébbalu ci nag ba jox leen dara ña doon wax ne Macky Sall war bu sa nekk directeur parce que set war nañu tooñ ñooñu ay ministre lañu léegi ña taxawoon ko sax lay waat aussi Macky Sall militaire nekk ay ministre lañu ñooñu ak ñeneen ak journaux yu bëri léegi ñooñu ay yàmburu Sénégal lañ ku mel ni yow parce que Babacar nga toog sama kanam ku jëpp naa yàlla na la yàlla dimbale ko sax ci ñi ma dégg ko yow contrôle ma ci àdduna ma yaa mën a yem dëgg rek fu mu nekk yàlla kontaan ci yow kontaan ci mais yàlla jënd na képp koo xam ni gisoo lu may pouvoir ak xaalis c'est-à-dire gisoo dëgg yàlla ko moom. Dakar. moom moo wax lii ajjuma mu toog ci benn plateau télévision ne dañuy fen ma ne ko kon yow yaay xalif général kullu fenkat yow yaay xalif général kullu fenkat yow yaa seede lii bu nekkee ne ñun dañuy fen man maa ne El Hadj Diouf mooy xalif général kullu fenkat ku fi nekk fenkat moo la seexal xalif général kullu fenkat laa wax parce que nag trop c'est trop munoo jàpp doomu jaamur di xas yor sa ñetti jeeg yi na faax yor njaboot ñu jox la cër ànd ak yow ci ngor ci sutura fu la joxe fu la gis nuyu la jox la sa wàccuwaay ba mu jeex tàkk ngay xëy suba teel jàpp ay doomu jaamur di xas di fen di wax ne woy fenkat lañ mais yow yaay xalif général kullu fenkat parce que yi lii yaa ko seede woon ci ñun jàpp nañ la moo tax la ma doon wax rek sama doom ba may wax na ma papa qu'est-ce que c'est qu'un singe ma ne ko il faut regarder El Hadj Diouf parce que du ma nangooti moom kii nga xam ne moom la jàppee clientam di Adji Sarr musuma koo tudd musuma koo taas vie privée am sama yoon newu ci dossier lañu wax ñu wax ci dossier moom li muy wax yëpp même bu nekkee ne moom Ousmane Sonko mooy bitaagaal xolam man sama yoon newu ci loolu musul tudd Ousmane Sonko ba ma defan Ousmane Sonko dossier bi kenn tugg ci sax ma tudd sax Ousmane Sonko moom bu nekkee ne Ousmane Sonko mooy problème am ba bu tëddee guddeeg ak ay jeegam day tidd yuuxu wooy Sonko moo xam bu nekkee ne Pastef la am ak problème na ko dem régler ak waa Pastef bu nekkee ne Ousmane Sonko la am ak problème na ko dem régler ak waa Ousmane Sonko et lan mooy nday toog ci télé jàmbur toog fa nan la may plateau bu la neex mais dama koy wax man fii tey nu ma ci kenn génneeti te du ma ci génn te duñ ma divertir parce que su ma paree ma ñëwaat ci PV yi muy bañ yàpp nit ñi di leen traité da ay fenkat moom mooy xalif général kullu fenkat ku fi nekk fenkat moo la seexal parce que trop c'est trop wax day leer da nee na musuñu ko condamné France condamnation baa ngi nii affaire jigéen la woon da loolu wax ma lire par ces motifs la cour échantillon publiquement contradictoirement à l'encontre du prévenu à l'égard de la partie civile reçoit les appels du prévenu de la partie civile et du ministère public confirme le jugement entrepris en toutes ses dispositions tant pénales que civiles. Le condamné n'étant pas présent au jour du délibéré, l'avertissement prévu l'article 13 dit n'y avoir lieu instruction de Diouf El Hadj, âgé de 53 épouses, avocat député. Condamné El Hadj Diouf a versé à Ornella Montero, partie civile, la somme de 1 000 € au article 475. Waa ku deful dara dana condamné nga versé 1 000 € nit lii ba mu ko defee Paris
ba mu ñëwee ñëw na sama plateau toog ne nguuru Abdoulaye Wade ko piégé ñëw na sama plateau toog archive yi dañ ko génne teg ko parce que nag dama bëgg ñu respectante man bu waxoon ci ba tudduma ci duma ko mës a tudd te nag respect laa ko mës a jox ay mbokkam xam nañ ko ay soxnaam xam nañ ko waxuma la mbokkam soxnaam fu ma ko romb même ci procès bi ñoom Cheikh Marane toog El Hadj Maître vous allez bien ça va bien naka xale yi gëj naa leen dégg naka bàyyi te tur ñu joxante cër wegante respectante ma foog na nag nit laa ko séq condamné la juge à verser à Ornella Montero partie civile la somme de 1000 € au titre de l'article 475 ngi nii signé ngi nii mu ne amul kenn su ko condamné ba pare taxaw terrorisme verbal terrorisme médiatique avec moi ça ne fonctionne plus ku wax ci yiw ci teraanga awma jot di tontu bu mbiri xew ba léegi ñi ngi live lan lañ fi def waxuñu ci point de vue de avocat patron bi moo wax frère am patron bi interview la ñu teg ko kan moo fi waxaat jëluñu ci fi kenn ku fi waxaat dama bañ ba patron bi ba mu waxee ba jeexal dama ne lii de la wax ku nekk yaa xam noo koy jàngate waaw moom xanaa léegi la doon avocat wu Adji Sarr a léegi parce que nag Adji Sarr xam nga day wax ne lañu yar du PV lii la na lire leen gendarmerie nationale gendarmerie territoriale section de recherche PV numéro 078 du 5/2/2021 procès verbal d'audition de la plaignante mi ngi nii affaire Ousmane Sonko contre Adji Sarr xam nga dafa am loi boo xam ne dañuy toog ne la bu lay entendre est-ce que sa avocat day ñëw teewee audition bi am déet est-ce que sa avocat day ñëw teewee am déet nga ne waaw sama avocat day ñëw teew wala nga ne déet soxlawuma ko waaw moom mi ngi wax boobu ba léegi Adji Sarr da ba muy yóbbu plainte te gendarmerie ba àndul ak avocat ñoo ko bind le 3 février 2020 nous trouvons à l'unité avons reçu la nommée Adji Sarr qui nous manifeste son désir de porter plainte contre le nommé Ousmane Sonko bind nañ ci kayit gi ngi di moo wax day leer qui nous manifeste son désir de porter plainte contre le nommé Ousmane Sonko qui l'aurait menacé et violé lors d'une séance de massage à l'Institut de beauté de Suite Beauté Spa où elle est employée depuis plusieurs mois. waxuñu Adji Sarr accompagné de Maître El Hadj Diouf de El Hadj Diouf xam nga sax damay am lu ma métti ma ndox parce que dama respecté ay soxnaam ay doomam nekk daanaka mën naa wax ñoo xam ne dama leen gis ñu màgg sama kanam waaw Adji Sarr bañ koy entendre ba léegi man musuma wax lu bon Adji Sarr parce que dama ne jigéen moo ñu jur muy benn ñaareel ba timit respect la ñuy am ci ñoom parce que ku nekk am nga sœur la vie privée de Adji Sarr ne m'intéresse pas
dañ ko laaj je suis au courant de l'objet de votre enquête pour laquelle ma déposition est requise. Je reconnais également avoir reçu une notification de mon droit de me faire assister par un avocat de mon choix dès mon interpellation. J'y renonce et consens à être entendu sans la présence d'un avocat. Adji Sarr moo ko wax may laaj booba kii wax na ñun dañuy fen moom fu nekkoon ba section recherche di entendre Adji Sarr ne xam Adji Sarr gendarmerie posé ko question mu ne xam naa fi indi xam naa lu tax ngeen woo ma parce que ma déposé plainte wax ngeen ma timit ne ma am naa droit am avocat waa maa ci renoncé wu te d'accord naa ñu déglu ma sans avocat boobu moom mi nga xam ne mi ngi mel ni robinet mbedd fan la nekkoon xam nga ni ñuy joxante cër ku du joxe cër nag doo am cër terrorisme man maa ko wax fii El Hadj Diouf su ma saagaatee lundi ma saaga ko mardi bu ma saagaa mardi ma saaga ko mercredi day ñaaw làmmiñ rek xam lu gën a yomb ci àddina mooy saaga moo gën a yomb ci àddina te réew mi nag xam lu fi nekk da ngay maslaa di rafetal bañ maasale la Al Maktoum daana ko wax da ngay maslaa di rafetal bañ maasale la loolu moo fi jeex bu ko neexee mu défendre Adji Sarr bu ko neexee mu xëy matin takk rajo woote ay jàng di saaga Ousmane Sonko ba fajar suñu yoon newu ci moom ak waa Pastef la ak Ousmane Sonko waaye kantaa nag toog ba mu neex la xam nga fa la waxee foo waxee xam nga batak fomp sonal nit ñi nañ joxante cër wegante balaa may dee ñu xëy on va porter plainte dafay rendi nit plainte lu ciy topp nga dem procès soit ñu condamné la ñu loo condamné fépp foo mës a dem ci àddina gis ko la fa gën bàmmeel ak kas féppee ci gëm ñun duñ gëm yàlla waaye nag parce que dafa am loo xam ne Al Maktoum daan nañu ko wax dama koy déglu lu bari lii Dakar Matin. am na loo xam ne bu ko nit waxee nit ki normal la waaw maa ngi ko waxtaan ak benn médecin mu mel na tudd na ma sax baat ñu di ko waxee schizophrénie ma ne ko kër bi luñ koy bindee mu ni ma CH feebar la buy def ci yow ñaari jëmm mooy tax yenn yi li ngay wax ci suba du bokk ak li ngay wax ci midi waaw c'est pathologique kenn mënu ci dara c'est pathologique li ngay wax tey yaa taxaw toog amul émission boo riigul toog musuma laa koo bañal dara mon jeune frère ma ne ko wax grand élage ana diw respecté mais nga taxaw téye doomu jàmbur di xas di saaga parce que yow plateau boo toog ñëpp lay ragal ah non c'est fini ces histoires là c'est fini lu mu ci bañuma ko ci parce que man musuma tudd clientam lu mu ci bañuma nee naa leen bés ni ki tey bu saagaa tey ci guddi dégg naa la bu saagaa tey ci guddi suba ma daggal ko parce que nag faut qu'on se respecte dans ce pays bu mënee rek attendez on est où on est où on est où mais réew mi da léegi dafa am ñoo xam ne dañoo am privilège toog xas nit ñi saaga nit ñi mais ñun dañoo dem ba live bi ñuy def ak la famille lan lay wax toujours lépp nañ ko wax ci yiw ci dal ci sax président Macky Sall bu ñuy wax ci moom sax dañ koy jox cër bi ak wàccuwaay bi moom lan la yekkul président Macky Sall
lan la yakul président Macky Sall bu bëggee suba ma génnal ko baar yépp xas yeeg saaga yi te bu ko waxee nag door pikiru maa ngi ci koñ bi di wax ne dama ko bëgg te teewul danga koy yàqu lu ne. Faut qu'on soit sérieux dans ce pays. Respect lañ ko jox ko xamul tax jox ko ay jigéenam mais respect boobu nag bu ñu ko mënta delloo man maay wax fii xaw ma ku doon wax ku ma ko timbax ma rimbax la ko ku ma ko rimbax ma timbax la ko ba mu saf sap parce qu'il faut qu'on se respecte. yow défendre sa client bu nekkee ne Ousmane Sonko mooy toj sa xol bi ba boo ko déggee dof mais demal ñun défendre Ousmane Sonko ah Pastef ñoo mën a défendre Ousmane Sonko dans ce dossier là waa Pastef parce que tout waa léegi moom ba mu doon ñëw sama plateau télévision yi xanaa kon dama ko doon défendre moom dem leen ngeen tàppe El Hadj Papale au moins xanaa da nga gis xeetu émission bu dul émission jinne kon moom ba ma ko doon boobu dama ko doon défendre boobu kon boobu dama ko doon défendre le 23 juin bañ toogee ñëpp toog di wax maa taxaw ne def naa documentaire c'était un 23 juin ma ne ko nan rendre hommage ak El Hadj Diouf nag parce que El Hadj Diouf moo génnee assemblée nationale ah di yuuxu ñëpp manifestant yi di wax au palais mu ne non mais loolu ku ñaane ni di nga ko wax wala di nga ko def ku ñaane nit di nga ko def wala di nga ko wax ah non mais nag trop c'est trop ku bëgg golo danga koy wëri beneen mbir bi ma bëgg a wax moo di man dama dégg ñuy wax ne le président Macky Sall Sëñ Mountakha xalif général des mourides yàlla na fi yàgg te wér wax na ko ne ko muy ne dal ci réew mi ñu ne woote na réunion parce que yëgu ko mais président yaa ngi woote réunion ba pare jël sa nga avion dem comme d'habitude amul dara luy xew ci réew mi looy fekkee bu nekkee ne ñaawteef la mais président xanaa nag war nañoo mën a toog ñu poser wu des questions nit ñi nga xam ne ñi ngi leen di jàpp nii du jàpp sax ay enlèvement la parce que dëgg neex yàlla ay enlèvement moo fi am parce que bu ñu gisee ne ñi ñuy jàpp ñëpp jabaru dem soleil danañ liggéey ñu jàpp jabaru bi dem soleil danañ liggéey ñu jàpp ko est-ce que militante Pastef la jëkkëram bu nekkee militant mais loolu mais droit de l'homme yi anañu Alioune Tine Seydi Gassama mi ñuy wax Alioune Tine dama bëgg xam nag il faut qu'on arrête di ngistal di wax ne di laal ci les gros mots de oui notre démocratie est en danger non si notre démocratie est en danger il faut que ñu ne leen diw ak diw ni ngeen di doxalee moo nekkul en danger ça c'est un dossier boo xam ne yóbbu nañ ko assemblée nationale da ngeen di lever immunité parlementaire Ousmane Sonko loolu seen affaire la après ngeen dem droit mais nit ñi ngeen di jàpp xale yi ngeen di jàpp di leen toroxal di leen def yenn yoo xam ne jaaduwul ay enlèvement la loola di seet dégg naa boo leen jàppee booy seen portable ngeen di seet xanaa da ngeen suspecté na booy dañoo yor tamit xam nga waxoon naa histoire u sexe buñ ko ubbee boîte à Pandore la na ngeen ci moytandiku lu bare bare ku weddi nga dem lire livre boobu Sexus Politicus bi expliqué lu bari ci France boîte à Pandore la mais ñi ñuy jàpp loolu fan lañ ko ni ñu leen di jàppee ak jàpp bi lan moo ko waral xanaa am na motif mais vraiment réew mi te boobu nit ñaa ngi dee ci Covid nit ñaa ngi sonn lot c'est un dossier boo xam ne je crois que il faut ñu dépassionner ko liñ ci war a def ñu def ko ci ki ngeen koy tuuma am na poolu avocat donc affaire yoon la moom la ca nekk nag ñun ba tey jii fee yi rek la ñuy jox nit ñi ne leen fee yi lii la léegi am na kenn ku ma woo
di ma expliquer ay mbir kon dafa nekk loo xam ne lu ñu bëgg rek suñu force de l'ordre yi tamit parce que Macky Sall le président de la République kat moo ñu doon wax nañu il ne faut pas respecter des décisions illégales des ordres yoo xam ne jaaduwul nañ ko bañ a respecter comme loolu nag dégg naa booy nag dañoo yor ay vidéo yu bari moo tax gars yi di leen jéem a kepp pour xool seen portable yi di ci lekk kon nag am na yu baree bari yoo xam ne mën na ñàkk daal foog naa ko mën na ñàkk mën nañoo rafetal boo leen xeex seen xeexu politique kooku ñu tuddee boppam wax na ko xeex bu mu xeex politique am mais ñun on s'en fout li ñu war a def dañ koy def teg lépp ci yoon ci yiw parce que xamal tax dañoo gëm lii Dakar Matin. dafa xew wi kay nu xëccoo dafa xew wi kay nu wujjee dafa xew wi man rek fi nekk dafa xew wi ñaawal kanam dafa xew wi mag mu réew dafa xew wi ak bu xamadiku lo tax xew wi dafa xew wi rawatina boo nekkee mag mu yaradiku nga daje xale bu yaru boo xam ne da lay jox cër saa su ne kii dafa am lu ko naqari mu koy jooytu voilà mënu ma ko jot Veuillez ne pas quitter votre correspondant est en waaw dafa na ñu ngi jokk kon nekk na mbir moo xam ne dama ko bëggoon a wax pour mu leer ci bopp ñëpp réew mi daal soxla nañ fi jàmm soxla nañ fi dal waxuñu nag ne lii mais li ñuy piloté dossier bi moo xam mais kanta nag piloté dossier bi nit ñi di ci wax nga leen di saaga di xas te koo liiral lettre mën naa liiral sa soleil mais attendez kon lañu ne li ñu wax moo am kenn du ko dindi PV yii mais looloo tax sax démb rek maa ngi ciy waxtaan ak ren mer mu may mën a ko man li ma jaaxal x bi ba ci guddi gi mu may jox benn mbir na ma lire ko effectivement parce que gis nañ ne gendarmerie def na naam enquête am mais vraiment ñu war leen mën a féliciter dañoo def seen enquête ba mu jeex jébbal seen enquête pare ci ñu désaisir leen du dossier peut-être que bëggoon nañ ci lu soxla parce que ñoom ba ñu def synthèse des auditions ba ñu def réflexion sur les faits des constatations et auditions il apparaît un certain nombre de contradictions qu'il convient de relever ñoom ñoo ko bind noir sur blanc mi ngi nii ñoo ko bind noir sur blanc waaw léegi ñu wax la ñoo ne waay mais nu ku jëfur dal waaye su loolu daal ñun bu ñu paree dañuy dem kii daaw seetaan information tranquille jàpp suñu morso njàmm parce que ñu dañ leen def loo def nañ liñ bëgg a def léegi nag ñoom bu nekkee ne combat politique biñ bëgg a mën ak bu nekkee ne affaire bi c'est une affaire bu privé la non c'est une affaire purement privée ñaata yoon ngay dégg bu nekkee ne li ñuy wax am na viol am na mais dafal ndànk bañ demee ba ci rapport médical bi am na rapport médical bi tiim nañ ko
mais ñun ñoo ne duñ ci yegg duñ ci lire rapport lii du rapport médical ñu gis lépp liñ ci bind ñu ne garaawul jigéen la nañ ko nopp nga doon avocat wax sax da nga xam sax fan la Adji Sarr nekk ñun la ci mën a wax da nga xam li la ci mën a wax da nga xam na respecté joxante cër bu la neexee nag ngay saagu xam nga waa Pastef ñoom xam nga leen bu baax xamante ngeen seen biir donc ñun suñu yoon newu ci mais ñun ñoo taxaw ne ba liiree lépp lu jëm ci wàllu PV d'audition yeeg ñëpp confrontation bi dañ ne duñu yegg ci liir li nga xam ne moom moo am ci rapport médical bi parce que duñ ci sori léegi nag xanaa ma mayaat leen interview bi ñu joxoon rek moom la ñuy jeexle loolu la ñu amoon ci kàddu yu ñu waroon dotal may leen tuuti interview bu day ma di joxoon patron bi parce que am na ñu ma ko doon laajaat ma ne leen am boo leen mi ngi woon fii ci internet Dakar Matin. ñi ngeeg Ndeye Khady Ndiaye moom salon bi nga xam ne jamono yi ñu bari ñu ngi koy dégg moom coow moom xale bu tudd Adji Sarr boo xam ne dafa tuumaal ci di Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye nag moo nekk patronu Adji Sarr Ndeye Khady dama bëgg nga nettali Sénégalais yi lépp lu xew ci coow loolu ci début bi ba ci fin bi ndax jamono yi sax yaa ngi hôpital ak sa doom yoo xam ne dafa judd ci prématuré nga expliqué. waaw Pape Aliou bala maa expliqué kenn damay nuyu waa Sénégal yëpp di leen masawu si problème bi am parce que problème bi bu mu amee ba léegi lu nekk dégg naa ko ñaareel ba tamit maa ngi jégalu sama communication bu njëkk parce que wolof Njaay nee na lu la bett dina la man